ziyaarawaat la ni ñu ko waxee démb indil nga ñu lu am solo ci turu yàlla yi nga xam ne yàlla cité na ko ci alquranul karim tabarakallahu laaj bi ma la ci njëkk laaj rek ci turu yàlla yooyu comme ni ñu ko indi leen démb dañuy wax ne turu yàlla yi juróom-ñeent fukki la ak juróom-ñeent 99 non ndax 99 rek la wala ëpp na ko. waaw jërëjëf si mbaaw ci li nga laaj noonu ndax turu yàlla yi 99 kese la wala ëpp na ko. léegi dinaa la indil ñaar xaddis yonent bi salaa salaam dafa am ñaari xaddis yonent bi salaa salaam bu ñëw yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla am na 99 tur ku ko peek dugg àjjana beneen xaddis bi ne yàlla am na téeméeri tur yu manqué benn ku ko peek dugg àjjana am beneen xaddis yonent bi salaa salaam bu mu ñëw wax ni yow yàlla maa ngi lay ñaan yonent bi ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ci tur yi nga xamante ni wàcce nga ko ak tur yi nga xamante ne am nga ñoo ko jagleel ak tur yi nga xam da nga koo téye pour sa bopp kon tey boo xoolee ñaari xaddis yooyu bii dafa limité 99 mais bii da koo limité ba ay milliards tur sax léegi ñaari xaddis yooyu noo koy dëppalante turu yàlla yi ëpp na 99 ëpp na ko di dem mais 99 yi mooy yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam cité ne yii obligation la ci jullit bi mu xam ko te bu ko xamee mu dugal ko àjjana le reste nag du force wala du farata wala du obligation pour nga xam ko moo tax ba muy wax mu ni am na ñoo xam yàlla jagleel na leen ko am yoo xamante ni yàlla wàcceegu ko maanaam am na turu yàlla yoo xam ne am na ñoo xam ne ñoom rek la ko yàlla jagleel. ñoom rek la ko yàlla jagleel. am na turu yàlla yoo xam te ni wàccagul. yoo xam ne wàccagul. déedéet. est-ce que kenn xamu ko. kenn xam maanaam ñëwagul. waaw. ma jox la si misaal. xam nga tey boo delloo woon 50 ans ci ginnaaw. maam Ousmane Ndiaye amul woon. waaw parce que jëmm ji amagul. boo delloo woon 100 ans ci ginnaaw portable amul woon. kon turu portable amul woon. léegi nag noonu àddina di dund ñiy créer mbir. tur bi di ñëw àdduna noonu la ku la yem woo fii na tey am na yenn tur yoo xamante ni yegg seegul parce que li mu concerné ñëwagul waaw léegi 99 ëpp na ko parce que boo demee ci alquran tur yi fa yàlla cité yëpp ci ay turam boo ko xoolee dina toll ci 125 tur yu alquran cité yu alquran cité waaw ah bon waaw boo ñëwee ci xaddis yonent bi salaa salaam di nga fa fekk moom yonent bi salaa salaam cité lu tolloog 160 ci ay tur yàlla ci ay tur léegi boo boolee tur yooyu daanaka 300 yu manqué tuuti la yoo xam ne yonent yàlla cité na ko kon li ma la bëgg a xamal foofu mooy turu yàlla yi ëpp na 99 mais yonent bi salaa salaam bu nee 99 c'est-à-dire da see seppi ci biir tur yooyu génn si 99 yoo xam ne daf koo cité wax ko mu leer yoo xam ne yàllaa ko tudde boppam yonent wax ko mu ni nag ku ko mokkal dugg àjjana mais foofu boo xoolee Babacar ñaari xaddis yooyu xam nga yonent bi nee na yàlla am na 99 isman maanaam 99 tur boo noppi ne beneen xaddis bi ne yàlla am na 100 yu manqué benn ñaari lim yooyu waaw pourquoi 99 mooy 100 yu manqué benn. 100 yu manqué benn mooy 99 jërul répété. waaw. kon lu fi indi ñaari chiffres yooyu. lu tax loolu. ok d'accord première xadis bi dafa ne 99. 99 ban chiffre la njëkk a tudd 9 la njëkk a tudd bi tuuti. waaw teg ci bi ëpp. inna lillahi tis'atan wa tis'ina maanaam 9 la tudd mooy chiffre bi gën a tuuti la tudd. teg ci bi ko ëpp. xadis bële. waaw dañu inna lillahi mi'atan. yàlla am na téeméeri tur. illaa waahidatan fële ban chiffre la tudd bi ëpp bi gën a bëri waaw kon turu ñaar lay boo ko xaajee ñaar la daf ci am boo xam ni da nga koy wuti pour xëcc daa am boo xam ne da nga koy wuti pour xëcc ok dafa am turu yàlla boo xam te ni da ngay dem jëli ko pour xëcc dara mu ñëw am turu yàlla boo xam da ngay dem jëli ko pour dàq dara maanaam bii day xëcc bii day dàq d'accord par exemple tey ki jël turu rahman naan yaa rahmaanu wala yaa razaqu ki jël turu yàlla naan yaa razaqu li mu bëgg mooy 10 000 francs yu dugg si biir poosam waaw ah waaw
100 000 francs yu dugg ci biir poosam d'accord waaw ki jël turu yàlla yaa daafiu yaa maaniu wala ki jël yaa shaafi yaa shaafi mooy jàngoro bi nekk ci moom la bëgg mu génn dem yaa ngi dégg wala jàngoro bii ñëw mu kale ko yaa ngi dégg kon turu yàlla dafa am boo xam te ne dafay soxla jalban am buy soxla dafaan léegi bi nga xamante ni da nga koy utiliser pour xëcc dara da ngay jiital chiffre bi gën a tuuti texte bi gën a kawe moo tax yenn saa yi ñu lay jox dak jox la benn dog comme ñu ne 129 njëkkeel 9 waaw teg ci 20 ok yenn saa yi ñu jox la 110 ñu ne njëkkeel 100 teg ci 10 waaw est-ce que comprendre nga ah kon loolu lim bi gën a tuuti toujours maanaam dafay wane ne da ngay dàq ok da ngay xëcc da ngay xëcc bi gën a lim bi boo jiital lim bi gën a kii da ngay day fekk teg la da ngay dàq d'accord tey su ma doon liggéey par exemple yaa maaniu ci 78 muy limu xakim par exemple maaniu mooy yàlla miy aar ci lan la may aar am na lu ma gis muy ñëw mbas ñëw na feebar ñëw na agressé ñi ngi may agressé ñi ngi may nàngam ma bëgg a dàq loolu léegi may liggéey turu yàlla boobu pour mu aar ma ci loolu ma liggéey ko ci limu par exemple xakim 78 léegi damay njëkkee 70 teg ci 8 comprendre nga bu dee yaa razaqu wërsëg nga bëgg wala yaa rahmaanu bi firi yërmande damay njëkkal lim bi gën a tuuti texte bi gën a kawe moo tax parfois nga gis mag ñi buñ di joxe lim naan la njëkkeel 9 texte 20 texte kii njëkkeel suur bi wala ñu leen njëkkeel bële léegi yow boo toogee sa njàng xóotul tam nga ni lii bi daala wala ñoom déedéet mais xoolal ñaari xaddis yonent bi comprendre nga yonent bi ne inna allahi 99 isman yàlla am na 99 tur foofu chiffre bu njëkk bi bu tuuti bi la njëkkee beneen xaddis ne inna lillahi mi'atan yàlla am na téeméeri tur ba mu des benn fa la téeméer la njëkkee teg ci benn dégg waaw kay macha allah léegi nag kon ci li nga laaj noonu mooy turu yàlla yi déedéet amul lim ëpp na di dem mais boo gisee yonent bi ne 99 mooy 99 yooyu la yonent bi génne ci tur yooyu ne man ahsaaha maanaam man ahsaaha 99 yooyu ku ko peek day dugg àjjana waxul sax man alima ku ko xam waxul man xafisa ku ko mokkal waxul ku ko lim déedéet mais ihsa la wax lan moo teqale lim ak ihsa d'accord xam nga boo demee si alquran am fi wax naan ahsaahum wa addahum adda ahsaahum wa addahum adda ahsaahum lim na leen wa addahum lim c'est-à-dire lan mooy loolu bu dee addad lim mi ngi mel ni nga ne asfiya yi ñi fiy liggéeyee ñëpp 20 personnes lañ 20 personnes yi Ousmane Ndiaye Babacar Nangam loolu mooy lim mais xam nga lan mooy ihsa moo 20 personnes yi nekk asfiya yi Ousmane Ndiaye nga xam kañ la judd kuy baayam kuy yaayam fu mu dëkk ban diplôme la am ban jabar la am ban doom la am lan la bëgg lu koy rey lu koy neex teg Babacar ñaa kañ la judd kuy papaam kuy yaam loolu mooy baatu ihsa nga xam ne yow doo yem ci xam ci lim bi rek mais lim bi leen lu nekk da ngay xam léppam baatu ar-rahman rahman mooy lan lay signifier ci kan lay yell ci kan lay yellu lu tax yàlla nangam ko teg rahimi nangam ba mu jeex raouf barru ba mu jeex tàkk mooy baatu ihsa macha allah waaw macha allah léegi damay faral di dégg ci turu yàlla yooyu ñu naan ismullahi al-azam mooy lan d'accord ismullahi al-azam maanaam mooy turu yàlla adam buñ ko waxee mooy superlatif la ismu afala tafdil la maanaam turu yàlla yëpp boo leen tegee azim yëpp a màgg mais am na bu gën a màgg loolu mooy azam d'accord c'est-à-dire yàlla lim bind yëpp bu ci nekk da ko wutal chef waaw lim bind lépp bu ci nekk utal na ko chef ba ci kon tur yi am na tur woo xam ne mooy chef bi mu bindee nit ñi yonent bi mooy azam dëgg la mu bind bisi jumaatu mooy azam mu bind temps yi temps weeru koor mooy azam mu bind jukko yi am na buy azam dëgg la téere yi alquran mooy azam maanaam loo gis rek am na chef dëgg la léegi nag comme yàlla ci boppam bokk na ci li mu am mooy ay turam kon foog mu am azam mooy chef bi chef boobu nag moom la ñuy wax ismullahi azam léegi chef boobu nag boo ko xamee wala nga téye ko moom loo ci bëgg am ko xam nga tey mën nga ñëw Sénégal dajanteeg planton bi ñaan ko du la may nga dajanteeg kii liggéey si mbedd du la may waaye bis mu ne cëpp Sénégal yem ci président de la République moo ne ko fu ma dëkk laa bëgg dina la sotti parce que bi nga duggee Sénégal da ngaa ñem ca chef ba noonu la turu yàlla yi mel comprendre nga kon yeneen tur yëpp mën nga fay yem doo am li nga bëgg mais boo àggee ci azam ba nag
ah tey mën ngaa nekk Sénégal doo am dara di gisanteeg waa Sénégal mais boo àggee ci njiitu réew ma li nga bëgg dara yomb. azam bi ban la. ok azam bi ban la. waaw foofu dinaa la si indil ñetti xaddis yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. benn bi xaddis Ibnu Burayda la. benn bi xaddisu Anas ibnu Malik. benn xaddisu Umaama. li tax ma indi la ñetti xaddis yi déglu baax. waaw benn xaddis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk kuy ñaan. waaw daan yow yàlla maa ngi lay ñaan. maa ngi lay ñaan de. daal di cité foofu ay tur. Yonent bi dégg ñaan gi. daal ne waaye jii de ñaan na yàlla ci ismullahi al azam bi nga xam ne ku si ñaan yàlla mu nangul la. benn. waaw ñaareelu xaddis bi. Yonent bi déggaat keneen kuy ñaan. indi fa ay tur Yonent bi dégg koo pare daal ne kii de ñaan na yàlla ci turu yàlla bu mag bi nga xam ne ku si ñaan yàlla yàlla nangul la. ñetteel bi dañoo laaj Yonent bi ne ko lan mooy ismullahi al azam. Yonent bi ne xool leen ko ci ñetti saar yi maanaam làmb leen ko ci ñetti saar yi làmb leen ko ci Baqara ak Ali Imran ak Taha. léegi looy dégg foofu. léegi xaddis bu njëkk ba. am na turu yàlla ahad samad lam yëli walam yulad ahad ak samad. ñaareelu xaddis ba. am na xannaanu. am mannaanu. am dul jalaal wal ikram am xayyul qayyum kon am na bu xaddis bu njëkk ba amul. est-ce que comprendre ñetteelu xaddis bi. ñetteelu saar muy saar yi. saar yi bi ko borom xam-xam yi xoolee mooy alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwa xayyul qayyum ak allahu laa ilaaha illa huwa xayyul qayyum bi nekk si Baqara alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwa xayyul qayyum bi nekk Ali Imran wa anatil wujuuh lil xayyul qayyum bi nekk si Taaha. kon tey boo jëlee ñetti xaddis yi nga teg leen. bu si nekk am na tur bu sa morom moomul amul. kon looy dégg foofu. kon ndekete Yonent bi sallallahu alayhi wasallam citewul turu yàlla bi ne bii la. parce que bi mu njëkkee dégg kii ñaan mu ni ñaan na ci turu yàlla boobu. am na fa turu yàlla yu mu fa indi. ki mu wax ne ñaan na ci turu yàlla ñoom ñaar wuute nañ ay turu yàlla. parce que kii indi ahad samad kii indi xannaanu mannaanu kii indiwul ahad samad kii indiwul xannaanu mannaan d'accord. saar yële indi xayyul qayyum kële indiwul xayyul qayyum. looy dégg foofu. kon c'est-à-dire mooy turu yàlla yi ku si nekk ak sa turu yàlla bii sa ismul azam. macha allah waaye nag foofu dafa am sew-sew. waaw. mooy kenn ku si nekk boo demee ba nga xam ne lii mooy sa turu yàlla sa ismul azam moo nekk nii. dafa am lu koy activer. luy activer tur bi. loolu da activer tur yi nag ñëpp a ko bokk. maanaam tey sa turu yàlla yow. waaw man nekk xannaan. man sama turu yàlla. nekk samadu. turu yàlla cheikh nekk latif. waaye ñun ñett ñëpp xam nga bokkuñu turu yàlla. waaw waaye latifu cheikh bi wala mu koo jëriñ. sa mën naanu gi bala mu laa jëriñ. sama rahmaan bala mu laa jëriñ. am na benn tur booy activé fii mu doog a jëriñ yëpp tur boobu ñun ñëpp ko bokkule xam nga mooy ban. muy Allah. est-ce que mooy Allah. loola tax boo xoolee ñetti xaddis yi. Yonent bi saa mooy xaddisu Burayda. bi am ahadu samad. allahuma la ko commencé. xaddisu Anas ibnu Malik. bi indi xannaanu mannaanu badiu samawaati xayyul qayyum. allahu la ko commencé. yaa ngi dégg ñetti saar yële. allahu la commencé. macha allah ok tabaarakallah kon tey allahu googu lan nga ñu ci mën a indil muy premier tour bi nga xam ne moom la ñuy def jàngat tey ci turu yàlla yi. d'accord léegi allahu. maanaam moom mooy turu yàlla bi mooy chef bi. yeneen yi si des yëpp ay turam lañ. ay turam lañ. déggoo ma de. nga ne. maanaam allahu. waaw moom mooy turu yàlla bi. waaw yeneen tur yi si des mooy turu allahu. maanaam allahu. mooy turu yàlla bi mooy turu yàlla. xaaliq xaaliq. waaw turu allah la. moo tax. huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa lahul asmaul husna. gis nga. waaw lillahi asmaul husna lillahi kon allahu. waaw lillahi lil allah. waaw asmaul husna. naam dégg naa la. waaw kon allah boobu moom moo am asmaul husna. moo tax boo demee ci alquran huwa allahu alxaaliqul baariul musawwir gis nga. huwa allahu laahu. mooy tur bi xaaliq baarix yooyu yëpp ay naat la ay sifa la parce que amul waaw waxul huwa allahu wal xaaliqu wal baari wal musawwir wan nangam. dégg la kon li ngay déggee foofu mooy allah boobu noonu. moom mooy chefu tur yëpp. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ni mi'atan illa wahidatan maanaam tur yi am na 100 ba bu manqué benn. xoolal foofu baaw kat. waaw. mi'atan illa wahidatan kon tey 99 tur yooyu
allah bokku ci allah bokku ci déedéet maanaam waa mi atan waaw maanaam 100 tur la waaxidatan nga génn ci allah léegi allah moom nga génn nag moom du tur moom mooy turu yàlla bi 99 yi si des ñooy turu allah parce que maa ngi lay door dégg maanaam 99 kon yi yonent bi saa sallam wax boobu allah bokk ci ndax yooyu ay turu allah la ay turu allah parce que léegi nag kon fi nga xamee foofu mooy allah mooy premier ministre léegi rahmaanu rahim yeneen tur yëpp mooy gouvernement bi léegi ministère yëpp nag bi leen chefé mooy premier ministre mooy primature kon allah mooy primature yeneen ministère yëpp di allah moo nekk si suufam moo tax baatu allahu ci turu yàlla yi amul benn turu yàlla booy dugal miim mu baax booy dugal miim mu baax déedéet amul xaaliq boo ne xaaliquma du tur baaxu yàqu na dëgg la rahmaanuma amul mais baatu allah kese nga naan allahumma lu tax parce que al miimu daalatun ala al jam'i maanaam olof day wax ne maasal nuun gi mais arab maasal miim gi maanaam miim day wane mbooloo day wane la resté léegi allahu boo nee allahumma mi ngi mel ne bi nga nee allahumma 99 tur yi des yëpp rahmaanu rahimu xaaliq nangam sangam yëpp dugg na ci biir moo tax bi nga taxawee ne allahumma rek tur yëpp ñu ngi taxaw léegi nag nga wax li nga bëgg ñu xool ci tur boobu nga xam ne mooy def loolu nga bëgg ñu orienté la foofu bi si des it moom turu allah xool moom rek ci turu yàlla yi moo am particularité bu benn tur amul bépp turu yàlla boo jël loo ca wàññi mu yàqu loo ca wàññi mu yàqu xaraf boo si wàññi mu yàqu allahu nag musawwir turu musawwir boo daggoon miim nga amatoo dara sawwir amul waaw rahmaan boo daggoon raaga xamaan amatul dëgg la mais moom baatu allah mooy turu yàlla boo xam te ne loo ca dagg du tee ngay am sens di am sens di am sens ba mu jeex allahu ñeenti xarif laam liif laam asaqeen boo daggee alif ba nga am lillaahi dëgg la nga dagg beneen laam ba nga moom la hu nga am la hu nga dagg beneen laam ba nga am hu dëgg la de est-ce que bi si desit moom turu yàlla boobu de alif laam asaqeen li yonent bi salaa salaam wax ne li gën ci li may wax man ak ñi passé mooy laa ilaha illa allah est-ce que xam nga ni laa ilaha illa allah yëpp xurufa allah la laa ilaha illa allah maanaam laa ilaha illa allah waaw amul benn xaraf bu si nekk lu dul xurufa allah ñoo composé laa ilaha illa allah tey laa ilaha illa allah yëpp alif laam asaqe dong la maanaam laa ilaha illa allah ba mu jeex amul miim dëgg la amul xaa dëgg la amul daal amul sax arafe la ñuy répété ci biir laa ilaha illa allah jeex na moo tax laa ilaha illa allah xarafi allah kese lañ fa répété te xaraf yi nekk si allah muy alif laam xaa saqeer muy allah xaraf yooyu fa nekk langue boo dem ci àdduna ñëpp ko mën a tudd dëgg la de xoolal te am na turu yàlla yoo xam te ne baatu aliyu am na turu yàlla yoo xam boo demee ca yenn paaya mënuñu laa tuddal dëgg la dëgg la am na turu yàlla xaaliq am na yenn askan yoo xam te mënuñu laa tuddal xa dëgg la comprendre nga am na turu yàlla yoo xam te ni kenn lettre bi si am problème mooy la waaja defoon romb waaji di ñaan kaaba gi di wër kaaba gi di naan allahumma inni as'aluka kalban xaashi'an allahumma inni as'aluka kalban xaashi'an kalb mooy firi arab mooy firi xaj maa lay ñaan yàlla ab xaj bu baax ci wër kaaba gi naan yàlla may ma xaj fekk moom waxul kalb de mais qalban qalb mooy firi xol waa kay léegi mënul wax mu naan kalban waaw wallaay ndeysaan léegi naan bi mu tende naan ko yaam isaayi tegi fil kaaba bi ta doo kalbu ida maalak daa luy ñëw bi si kaaba gi di ñaan ab xaj ndeysaan fekk ñaanu xaj kay ñaanu xaj xal bu la wax allahu akbar mais baatu allah ñëpp ko mën a tudd moo tax baatu laa ilaha illallah bii tax ñëpp mën a dudd ko mën a dugg àjjana ma dem foofu amul benn langue benn xeet bu mun ta wax laa ilaha illallah tey taay wax la dara tey ku am na tur yàlla yoo xam te ne boo daggoon sa làmmiñ mënoo ko boo daggoon sa làmmiñ ku làmmiñam dagg am na tur yàlla mënu ko tudd kay kii rab rab ku dagg làmmiñ mën ngaa tudd rab mënoo xamunoo ko mais allah tey même bu sa làmmiñ daggee mën nga ko tey bu ma téyewoon sama làmmiñ nii mënumaa tudd rab mais su ma téyee sama làmmiñ mën naa tudd allah allah macha allah waaw loolu mooy particularité turu yàlla bii di allah macha allah léegi fi may tëjee ak yow mooy Maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu ci téeréem bii di Wasilatul Munaa dañuy gis bay bu daaneel rek ba daaneele ko baatu allah ya allah ya allah mooy yallaahu yallaahu lan moo tax loolu ban jàngat nga ñu ciy defal d'accord xam nga isir
yaa Cheikh Hadj Malick dafay indi asmaa'il al-husna maanaam mooy mawdu téere bi mooy temu téere bi mooy lim asmaa'il al-husna turu yàlla yi mais boo gisee bayit bu mu indi turu yàlla yi dana indi Allah. waaw lu tax xam nga Cheikh Hadj Malick il est très fort ku yàlla may la xam nga wax naa la ci commencement waxtaan nee naa la ñetti xaddis yi ku si nekk indi nga turu yàlla bu sa morom amul. dëgg la waaye ñoom ñëpp kenn ku si indi nga Allah. dëgg la yaa ngi dégg. waaw kon Seydi Hadji Malick mi ngi lay xamal ni tey boo demee si benn bayit mu indi fa rahmaanu rahimu. waaw mën na nekk turu yàllaaw cheikh waaye boo ko activité wul du baax mu yóbbu fa yaa Allah. la ilaha illallah. moo tax ci Taysir benn bayit bu si nekk rek mën na nekk sa ismullah adam. est-ce que benn bayit bu ci nekk. waaw mën na nekk ismullah adam. ok Allahu akbar. léegi nag moo tax tur yam fa indi ci bayit bu nekk rek ci Taysir mën na nekk ismullah adam. léegi ismullah adam boobu li koy activé nag mooy Allah. parce que wax naa la ñetti xadis yi ku si nekk indi nga say turu yàlla te muy sa ismullah adam waaye bu Allah amul du dem moo tax baytu Taysir boo jël rek ismullah adam moo tax foog mu defa yaa Allah pour mën a activer ismullah adam. Allahu akbar jërëjëf Ndiaye macha allah kontaan nañ yal na yàlla fay la incha allah bu subaa ñu ñëw indi beneen tur incha allah taala jëlal beñe boobu maa la ko may ndax xam naa ne ku bëgg beñe nga Ndiaye. te beñe rek li ma def yëpp beñe dong nga ma yéene. du beñe dong laa la yéene pour l'instant maa la may beñe. maa sama coono bi yëpp mu gëstu yëpp yéene moom lu dul beñe. déggoo dama laa njëkk a ñaanal ba pare na la yàlla na la yàlla fay wuy ma dama laa njëkk a ñaanal yàlla moom allah ak ñaan dong nga ma mënal. waaye ñu sëñ bi ñaan baax na di. ñaan wala da ngaa bëgg ma ñaanal wala da ngaa bëgg ma xool waa baax na ma ñaanal la ñaagal baax naa la jërëjëf. macha allah sëñ Ousmane yàlla la sàmm la yàlla na yàlla aar la macha allah li ñu jëriñoo tey ci turu baatu Allah macha allah am na solo xam naa bala may jox Seydina Cheikh mu ubbil ñu jotaay bi.